أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته ورضى الله عن جميع المؤمنين mbokki jullit yi gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad julli ci ay ñooñam ak i saxaabaam seen mbokk seen xarit Cheikh Ahmed Tidiane Ndao al imam dellu si na fas yéene waxtaan ak yéen nag ci lay xew ci réew mi mu mel ni ñu ngi dégg coowal Farba Ngom ci woo bi nga xamante ni woo nañ ko Farba pour dindi malaanu kiiraayam pour mën ko àtte mu mel ni lii nga xamante ni mooy xew ci réew mi wax dëgg yàlla nekkul woon lu ñu xaar ci ñii nga xamante ni tey ñoom lañ fi teg li ñu doon xaar ci ñoom mooy lañ ñu waxoon ci seen projet te mooy bu ñu ñëwee daañu fexe ba justice bi tegu ci yoon nekk justice bu indépendant tabarakallahu loolu wax dëgg yàlla gisuñu ko dañu waxoon itam ne assemblée majorité bi tabarakallahu mu nekk ci opposition beeg tabarakallahu bañ a nekk ci opposition bee ci yem te gis nañ ne bi ñu ñëwee li njëkk a def mooy tas assemblée tabarakallahu defaat yeneen élection réew mi yàqaat ci xaalis boo xamante ni xajoon na ci ñun bi ci des itam lépp loo xamante ni digoon nañ ñu ko wax dëgg yàlla gisaguñ ci dara daanaka def neen at moo xamante ni daanaka at mu niil la waaw ba léegi sampaguñu benn bant tegaguñu benn mool tabaxaguñu dara waxoon nañ ne bu ñu ñëwee daañu wàññi dund bi tey la dund bi gën a cher muy ndox tey la gën a cher courant tey la gën a cher ceeb tey la gën a cher dëwlin tey la gën a cher suukar tey la gën a cher ñu waxoon ci xëyu ndaw ñi tabarakallahu ndaw ñi ay góorgóorlu leen jakarta yi ñu yor sax di ci daw dépense di ci dimbali seeni parents fexe nañu ba tabarakallahu teg leen ci loo xamante ni dana am lu ñu jëlee ci seeni poche lu bari sax du lu tuuti te mënoon leen koo may digoon nañu ndaw ñi itam ne leen dootu leen jël gaal di dem Espagne ndax li ngeen bëgg yëpp daañu leen ko defal fii ci réew mi moo taxoon ñu ne réew mi am na pétrole am na gaz am na zircon am na or am na diamant am na phosphate te itam suuf si nangu na mbay kon ñoom bu ñu ñëwee 2024 su ñëwee 2024 réew mi dana changé moom bi mu koy wax sax dafa giñ mu wax ne itam caisse noire bu ñu ñëwee dañ koy dindi ndax dafa xaraam ba léegi ñu ngi koy jëfandikoo ñu wax ne itam avion bi dafa cher ndax li ko Macky jëndee dafa cher te daf leen coûter cher avion boobu moom la ñuy jël di ci tukki président Diomaye tukki na ci ay yoon bërki démb rek la Sonko jógee Mauritanie moom la jëloon mu mel ni kon lépp loo xamante ni waxoon nañ ko ndaw ñi furaas daldi xëddeen dara amu ci léegi nag seen faiblesse boobu nga xamante ni maanaam bëgguñu nit ñi gis ko moom la ñuy camoufler di ko nëbb ci ñi nga xamante ni mën nañ ko feeñal ci suñu classe gi nga xamante ni ay waraatekat lañu te itam dañuy wax li xew ci réew mi ak journalistes yi ñi nga xamante ni ànduñoo ak ñoom tey wax dëgg ñu commencé di leen xoqatal di leen tëj looloo waraloon ñu tëj ma man Imam Ndao tëj Bah Diakhaté te tabarakallahu li ñu waxoon nit ñaa ngi ko doon wax avant ñu koy wax ba ñuy tëj bi ñu ko waxee ba ñu tëj ñu ba noppi nit ñaa ngi continuer di wax loola lañ ñu tëje woon nit ñaa ngi koy wax Moustapha Diakhaté li mu wax ba ñu tëj ko nit ñaa ngi continuer di ko wax
te sax am nañu wax lu gën a garaaw li Moustapha Diakhaté wax, ndax am na ñoo xam ne dem nañ sax ba saaga borom réew mi, waaye comme dañoo bokk ci ñoom ñu dëgg ci seen tànk yiir leen. Ahmed Suzanne Camara looloo taxoon ñu tëj ko. Commissaire Keïta moom itam wax xalaatam ci réew mi moo tax ñu tëj ko. Lat Diop dañ ko tuumaal, ka ko tuumaal ñu bàyyi ko mu dem ndax ci ñoom la bokk, jël Lat Diop dugal ci kaso bi. boobu ba léegi waxuñ ci moom dara, mu toog fa nag di gor, waaw di muñ, te yàlla teral ko tabaarakallaahu, na ko yàlla jàppale. Ahmed Ndoye noonu leen ko tëje woon. Bougane Dany tabaarakallaahu, Bougane Gueye Dany moom itam noonu leen ko tëje woon, tëdd ci ngor, ci njàmbaar, te wax xalaatam ci réew mi rek, xeexal réewam ma tax. Cheikh Yérim Seck woolu nen ko pour xëbal ko, Kader woolu nen ko pour xëbal ko, ba ci Tigi Diop moom itam woo nanu ko pour xëbal ko. mu mel ni kon Sénégal ba mu dee Sénégal ba léegi li ñu xam ci sénégalais yi mooy am jom, am ngor, am fit, ba pare ñeme xam dëgg nag, te ñeme tabaarakallaahu dëgg googu ñu joxe ci seen bakkan. kon Farba Ngom, yéen waa Fuuta, na ngeen aar seen doom, aar seen mbokk, ndax yàlla may na ko teraanga mu bokk kook yéen. yàlla may na ko ndombal tànk mu bokk kook yéen. nit ku am njariñ la ci ay mbokkam, nit ku am njariñ la ci goxam, nit ku am njariñ la ci réew mi tabaarakallaahu. kon nag Sénégal gépp ñoo ko war a jàppale, du Fuuta dong ko war a jàppale, ndax nit ku am njariñ la ci réew mi. man day mosuma lekk dërëmam, wante nag man duma bàyyi ba nit defal ma teraanga may soog a wax ne baax na. ku baax ci doomu aadama yi rek baax nga ci man, kuy lor doomu aadama yi rek bon nga ci man. kon nag Farba na ngeen ko jàppale, ndax kat lii jaay doole la, te dañ ko bëgg a néewal doole, toroxal ko. na Casamance jàppale woon Sonko mu daw laqatu fa, na ngeen ko jàppale Farba, ndax mbir mi kat dañ ko bëgg a politiser, waaye lii du mbiru justice, mbiru politique la. waaw, jàppale leen seen doom, lu ko mooy daañu ko néewal doole, toroxal ko, wàccee ko, tëj ko ci kaso bi. justice bi ñu waxoon ne bu ñu ñëwee du nekk justice su kenn lu dul justice su askan wi, na mu nekkee woon justice su Macky Sall muy tuuma buñ ko sànni woon, nu ko raw la nekkee léegi justice su tabaarakallahu Pastef. ba tax na may wax ak ñi nga xamante ni ñoom la yàlla dénk ñuy àtte ci réew mi. yàlla dénk na leen responsabilité boo xamante ni war nañ ko bàyyi xel, ndax mbiru àtte yàlla da caa teg bëtam ba wax ne ñett ñiy àtte, ñaar ñi safara la ñu jëm, kenn ci dugg aljanna, te mooy kii àtte te teg ko ci dëgg, teg ko ci xam-xam bu wér, teg ko ci dëgg. borom bi wax ci suratu nisaa yi aaya 135 ne yaa ayuha alladina amanu kunu qawamina bil qisti shuhadaa lillahi walaw ala anfusikum aw il walidayni wal aqrabin. yàlla nee na yéen ñi gëm yàlla na ngeen maandu bu ngeen dee atte, bu leen jëng mukk. nee na bul jëng ci sa soppe booy atte ba tax nga jox ko dëgg te moomu ko. bul jëng ci sa noon ba nangu dëgg ci moom xañ ko ko ndax daf di sa noon. déedéet, yàlla nee na attel ci dëgg. wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an la taadilu i'dilu huwa aqrabu lit taqwa. yàlla nee na bañ nit warul tax nga tooñ ko ci atte, mu am dëgg nga nangu dëgg ga ngir ne daf di sa noon. te loolu dafa mel ni moo xew ci réew mi. shuhadaa lillahi, ngeen moytu di seede as tuuma,
di ko teg ci seen deru mbokk di ko waxal loo xam ne defu ko wala nga koy sosal pour dugal ko. kon la ngeen di seede na ngeen ko seede loo yàlla, xam ne yàlla moo fekkee lépp. su fekkee dëgg gi dafa dal ci seen kaw na ngeen ko nangu. moo tax yàlla ne walaw ala anfusikum, bu dëgg dalee ci sa kaw seedeel ne ay la yéwén de maa tooñ. su dalee ci sa ñaari wayjur seedeel ne ay la yéwén ñoo ma jur de waaye ñoom ñoo tooñ. bu dalee ci sa mbokk seedeel ne ay la yéwén samay mbokk leen waaye ñoom ñoo tooñ. moo xam yéen a bokk parti, moo xam yéen a bokk gox, yéen a bokk deret, yéen a bokk réew, wala muy sa xarit. ndax yàlla nee na lu ngeen atte te jaarul yoon xam naa ko, lu ngeen atte mu jaar yoon xam naa ko, te bu ëllëgee danaa leen ko régler. waaw fa inna allaha kaana bima taamaluuna xabira. kon bu leen nangu mukk yéen attekat yi ñu naan leen jàpp leen diw, woowal diw, tabaarakallahu, te loolu dëppawul ak yoon. bañu ñu ngeen càmbar kenn, wante nag kenn du fi romb farata di jëm ci lu ñu sopp. képp koo xam ne réew mi joxoon na la responsabilité, tabaarakallahu, ñu gis ne nanga ko saytoo baaxul ba dossier épingle la, kooku mën nañ koo woo laaj ko. ñooñu ñooy priorité. waaye ku mel ni Farba Ngom nga xamante ni góorgóorlu la, tabaarakallahu, góorgóorlu la, moom moo doon tësi di góorgóorlu ba yàlla may ko. te kat mag ñi dañu wax ne wërsëg jombul kuy góorgóorlu, ñaq jariñu. te yàlla itam bu la dee wërsëgal daf lay wërsëgale na mu ko neexe. moo ko wax ci alquran, wallahu yarzuqu man yashaau bi gayri xisaab. ñii yàlla joxu leen dara, ay miskin lañu. ñii yàlla daf leen jox mais lim leen jox doyul, ay faqiir lañu. ñii yàlla daf leen jox loo xam ne ci ñoom rek la yem, mënuñ ci dimbali kenn. ñii yàlla jox leen lu ne gàññ loo xamante ni mën nañ ci dundal Sénégal gépp ndax ay milliardaire leen. yàlla moo séddale noonu, waaye nee na man maa séddale nam ma neexe. ñii yor réew mi nag lañu digoon ndaw ñi ba tax ndaw ñi wote leen defuñ ci dara. seen faiblesse boobu, seen doyadi googu ak ñàkk mën a yor réew mi moom leen bëgg a masquer, jël nit ñi di leen tëj. tabaarakallaahu. kon nag ñun ñu ngi leen di xaar ci ñu wàññi dund bi, ndax courant bi cher na, ndox mi cher na, ceeb bi cher na, dawlin bi cher na, suukar bi cher na. ñu ngi leen di xaar ci ñu wàññi dund bi. wante nekk fii di ñu indil ay mbir yoo xamante ni wax dëgg yàlla xamuñu ko, ndax Sénégal ñun jàmm rek lañu xam. Sénégal li ñu bëgg mooy ñu tàppe xol yi, ndax fu mu ne nii kër yi tas na ngir politique, xarit gi tas na ngir politique, dégg nga, sëy yi tas na ngir politique, daayira yaa ngi yàqu ngir politique, penc yi baaxatul ngir politique bu salte bu bon, saagante ci réseaux sociaux yi, waxante lu bon, dégg nga, kenn ku ne di tuumal sa morom. lii xawma kañ la xew Sénégal, lu dul bi fi Pastef ñëwee ci la yii xew. wax dëgg yàlla kuy wax na nga waxal yàlla. ñun nag ñoo mën a changer suñum réew, yàlla duñu ko changer mukk. inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. waaw su ko defee yéen attekat yi, la yàlla waxoon yéen ci yàlla Daawud ne ko yaa Daawuda inna ja'alnaaka xalifatan fi l ard faxkum bayna annaasi bilxaq wala tattabici alhawa fa yudillaka an sabilillah inna alladina yadilluuna an sabilillahi lahum cadabun shadidun bima nasu yowma alxisaab. loolu rek lañ leen di wax. yàlla daf ne woon yéen ci yàlla Daawuda def naa la xalifa ci kaw suuf, atteel nit ñi ci dëgg, teg ko ci maandu, bul topp sa bànneexu bakkan, di seet say noon, di leen sympathie, di leen atte, bàyyi say soppe. yii dossier nga dëgg ci say tànk, comme na ko Macky waxee woon, yéen rupture ngeen woote. kon bu ngeen ñëwee
la Macky doon def waru leen koo def waaye yéen lépp lu ngeen sikkee woon Macky ci ne tëj na Karim tëj na Khalifa yéen itam tëj ngeen bay bëgg a dee li ngeen sikkee woon Macky ci justice bi tabaarakallahu ne justice bi Macky la fi nekkaloon yéen itam justice bi dafa mel ni yéen la fi nekkal yàlla nag nee na yéen ñi àtte su ngeen toppee seen bànneexu bakkan di àtte ak ñu leen di dicté yàlla nee na bisa ngi ñëw danaa leen mbugal mu metti inna alladina wér na ni ki gaa ñi nga xam ne yadilluuna an sabilillah sànk nanu walis yoonu yàlla wii te muy dëggam gi bañ cee àtte lahum azabun shadidun ëllëg danaa leen mbugal mu metti te yàlla dafa yoon ci yàlla daawuda ne ko saa boo wàccee dëgg ci àtte danaa effacer sa tur ci diiwaanu yonent yi dootoo nekkati sama yonent te yeyoowuloo aussi sama taraanga kon maandu ak dëgg ci la yàlla yónni yonent bu mu yónni ci la yónni yonent bi yar ci saxaabaam yi moo tax Abdullah ibn Rawaha ba mu demee Xaybar yonent bi yebal ko Xaybar mu ñëw yahud yi maanaam juif yi di ko ger indi xaalis bu bari pour ger ko mu ne leen li may bëgg yonent bi ak li ngeen di nekk samay noon ma bañ leen ba nga xam ne golo ak mbaam xuuxa ma leen gënal ndax li ngeen weddi yàlla bañ gi ma leen bañ du tax ma xañ leen seen benn xaq lépp lu may doxal ci maandu laa koy doxalee ak dëgg li ma leen di bañ àq bu ngeen am ci man danaa leen ko jox yahud yi keroog dañoo kontaan ba ne ko bi hada qaamati samawatu wal ard mu ne ko ci maandu de la asamaan amee équilibre ci la suuf amee équilibre bu suuf daanuwul nit mën cee tabax di ci dawal oto maandoo tax bu asamaan daanuwul ci suñu kaw maandoo tax waaye ànd ak loolu li yahud yi di xam loolu lépp seen jikko yàqu na ci kañaan ak mbewte ak soxor ak fayantoo ba nga xamante ni tabaarakallahu ak maandu amuñ ci dara moo tax ku ñu jëflanteel rek war la moo tax politique ki ko mën dëgg dafay mën a fen dafay mën a wor mbokk yi ñu xam ne ñun ñëpp ay sénégalais leen ñoo mën a defar suñu réew ñoo ko mën a soppi mais du politiciens yi ñoo mën a soppi suñu réew inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim ku ñu indil projet ne projet bii laa yore réew mi ñu votel ko bu ñu demee ba gis ne daf ñu doon nax nanu génn ci moom ba set wicc na tillëg a génnee woon ci deretu yonent yàlla yuusufa lii de laa gis bañ a nekk al toppe nekk xar moo xamante ni rek da ngay topp nit ki te doo xalaat yàlla bindeewul noonu doomu aadama faatabiru yàlla ulil albaab la yàlla wax yéen boroom xel yi xalaat leen kon tabaarakallahu Farba Ngom mi bu ñu ko seetaan ba ñu tëj ko ndax lii dictature la ñi yor réew mi dafa mel ni ay dictateur lañu te itam bu ñu seetaanee ba yii di jàll ndax seetaan neen ko ci Barthélémy Dias wax dëgg yàlla Bat fii la nekk yor mairie Dakar di liggéeyam rafet macha allahu ñu xëy xeex ko te ñoom ñi ko doon xeex démb ñoo ko doon jàppale ci Macky Sall de wax ne Macky da koo bëgg a wàccee ci mairie bi da koo bëgg a wàccee ci assemblée dindi ndombal tànkam wàccee ko ci mairie bi tëj ko ñu ne loolu bu naree am Macky ci boppam la ñuy fekk palais génnee ko def ko li ñuy def Samuel 2 te mooy lan rey ko daggate ko waaw ñoom ñi wàccu woon ba pare ñoo lekkaat loolu Macky bàyyi fi ba tëju ko bàyyi fi Barthélémy Dias tëju ko bàyyee ko mairie bi bàyyee ko lépp ñoom ñi ko doon jàppale xëy lañu doon bañ ca Macky ñoom ñu def ko ci Barthélémy Dias sëñ Babacar Sy nee na gor du soppeeku gor du soppeeku gor du jàpp bàyyi ana ngor kon balaa ngeen a tagg kenn di ko yemale ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yàlla rek tax na fekk ne yor na jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi daawul fayantoo yonent bi daawul toroxal gor ku amoon kóllëre la daan ko sàmm kon nag mbokk yi bu ñu yàq suñu Sénégal ci jikko yu bon yoo xamante ni suñu maam yi xamuñu ko woon ñun li ñu xam mooy la sëñ Babacar daan wax
gor du jàpp bàyyi, gor du xam fakk, gor du tiit ba fen, gor du ñàkk ba ñànki daan na wax ni itam wëllëre wi mat wëllëre wi wéq moo ma ko gënal. tabaarakallaahu politiciens yi duñu ay référence politiciens yi duñu ay référence ñu ngi bëgg a yàq société bi bu ñu ko nangu. nañu taxaw défendre suñu diine défendre suñu tabarakallahu défendre suñuy tariqa défendre suñu réew défendre suñu ngor défendre suñu jeunesse ba seeni jikko bañ a yàqu ndax kat ñu ngi ndax ndaw ñi di leen yóbbu ci ay jikko yoo xamante ni dëppoowut ak lislaam dëppoowut ak ngor tabarakallahu te loolu baaxul. kon nag mbokk yi loolu lañ leen indiloon daal ci waxtaan xam ne wax dëgg yàlla jaay doole fi nekk te jaay doole baaxul. yéen waa Fuuta nag na ngeen jàppale Farba Ngom tabaarakallaahu jàmbaar la ci réew mi tabaarakallaahu kon nag bu ñu ko toroxal mukk ndax wax dëgg yàlla méritowul loolu. nit ku dëggu Fuuta bu Sénégal baaxee na leen leer ne seeni maam li ñu fi liggéey maamu kenn liggéeyu ko loolu nag ngëneel la bu yàlla def ci yéen nam ko defee woon ci banu Israël te dañ leen koy nangul. kon nag bu leen kenn jam naa ni jàppale leen seen doom yiir leen ko aar ko ni Casamance aaree woon Ousmane Sonko. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.